17 soriwul. le 17 daal soriwul de leen daal laa la bëgg xamal. 18 députés Dakar yi ñoo koy gagné 18 députés région Dakar ñoo koy gagné 10 députés Thiès ñoo koy gagné li ma la wax nii yëpp mën nga ko bind. 9 députés Diourbel ñoo koy gagné 7 députés Tamba yi ñoo koy gagné 5 yi Saint-Louis ñoo koy gagné. maa yéen a bëgg a jël yëpp. 6 Louga yi ñoo koy gagné yaa ngi may dégg. 6 yu Kaffrine ñoo koy gagné 6 yu Kolda ñoo koy ñu ànd naan dañuy def coalition ñi nga ñu def point de presse naan dañuy def coalition maanaam ñooñu gis naa ci mën naa ci kon 10 personnes yoo xam ne buñ nekkul tedd li si bàyyi. bu nekkul tedd li si bàyyi. aywa kontaan ah. kontaan. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek tey nag ñu am fi ki nga xam ne moom moo di Madiaw Faye nekk itam coordonnateur JPS bu Touba ñu fas yéene seq ak moom li nga xam ne moom moo di waxtaan balaa loolu ñu bàyyi ko mu nuyu mbokk internet. salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di nuyu baax yéen ñi seeraan ci seen Buzz 221. di nuyu suñu kilifa. honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak mboolem membre Pastef Touba. noonu la ñuy nuyoo waa JPS Touba yëpp. di nuyu tamit mboolem ku nekk JPS départemental bu Mbacké yëpp ñu ngi leen nuyu baax di leen ziare. bu ko defee dañuy daal di dugg directement ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi li ciy gën a fees nag jamono ji moom moo di inondation bi nga xam ne gis nañu ko fi nga xam ne moom moo di ci diwaanu Touba mu doon itam taw boo xam ne bu bett la ñëpp nit ñi foogeewuñ ko woon naka nga gisee ak itam lan moo doonoon seen taxawaay ci li nga xam ne ginnaaw taw bi. waaw loolu moom liñ ciy njëkk a def mooy massawu askan wi bu baax a baax. massawu askan wi bu baax a baax a baax. ndax bañ xëyee ba léegi ci la nekk. bi may woon yi ci laa jóge def nañ site yu bare tey doon xool ndax tey lu fi gëjoon a am loolu moo fi am ñett ministre ñëwandoon nañ Touba tey ci journée bi pour xool si impacté yi ak jàppale leen muy ndimbal yu am solo yoo xamante ne bii ministre état Sénégal jàppale na ko ñi nekk ci mbënd mi ndax boo xoolee biñ ñëwee ci départ bi rek honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké jëndoon na lu toll ci 300 et quelques moto pompe ñu séddale woon ko mbooleem foo xamante ne bi jàpp nañ ne am nga ndox teñ mën a pompe te nga am fuñ ko mën a pompe ginnaaw bi ñu defee loolu nag gouvernement bi feelu na ko ndax tey ministre Maïmouna Dièye bi mu ñëwee ci dëkk bi ñun bi ñu ànd dem ci xalifa général des mourides xamal na ko ne dina ko jox 10 camions hydrocureur ak yeneen 50 moto pompe yu mag ak beneen pompe moto pompe mag ak 1200 matelas ak 15 tentes yu 100 places ak 500 000 carburant ak 5000 moustiquaires ak 300 paquets d'eau ak 300 tiset ak 5 cartons diwlin ak 50 cartons diwlin lii mu nekk loo xamante ne bi gouvernement bi moom la jëlagum ne maanaam cet daar na ko dimbalee askan wi ministre bi tamit wax na fa ne danañ def le tout pour jàppale lu mat ay 20 000 familles ci ñi nga xamante ni bi maam ñoo nekk ci ndox mi pour ñu jël leen en charge loolu noonu kon nag day nekk lu am solo loo xamante ni bi maam boo xoolee da ngay xool ne gouvernement bi def na ci effort bu mën a man defa ñun ñi nga xamante ni bi maam ñun ñoo nekkal gouvernement bi ci dëkk bi def nañ ci liñ man mais moom it seetaan nuñ ci def na ci lim man mën nañoo jàpp ne balaa yàgg kus néew ñu gis li nga xam ne moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne askanu Touba ñu ngi koy dund ci wàllum ndox mi mu wàññeeku bu baax a baax. waaw balaa yàgg dara mën naa wàññeeku bu baax a baax ndax lépp luñ mën danañ ko ci def lépp luñ am danañ ko ci def incha allah suñ dara du ko fekke waaw ñenn ñi ngi wax ne lii ci seen ëpp nawet la waaye itam gis nañu ki nga xam ne moom moo di ministre Cheikh Tidiane Dièye bi mu fi ñëwee wax ne nawet bi nekkul loo xam ne seen nawet ñenn ñi di ko ñaawlu ci jamono bi nga xam ne waxee na ko ci jamono boo xam ne nit ñi ngi am jafe-jafe mu ñëw war leen a taxaw di wax kàddu yooyu naka nga jàngatee loolu nit ñi ñoo déggul bu baax li mu bëgg a wax rek ndax bu ma juumut émission bi fu mujjee def bu ma mujjee def ku ko seenaat dem naa wax ci li ma joxoon ñëpp dégg nañ mooy ba élection yi jàllee mooy li fi état bi jàll def ñun ñu xool ko fi ak nawet bi tàmbali xaju fi
te bi may wax loolu tawagutoon mais dafa mel ni damaa géntoon ne ci taw la jëm lii daa mel dama ko géntoon. bi ma naan li fi état bi def. ñu xool ko kese xaju fi. booba daa mel ni damaa gisoon lii di ñëw kon fi muy waxee mooy. par exemple lu yàggul dara heure bi daaw. Mamour Diallo ñëw na Touba directeur ONAS. def déclaration daal de def nañ 23 milliards ci dëkk bi. ñu baree ba ñun nag biñ koy weddi. maanaam xam seenu caay-caay moo taxoon ñu di ko weddi. waaye bugguñu woon a am ndam ci kaw askan wi. ndax ñu baree bari jàppoon nañ ne. loolu ñuy wax ñun dañoo soxore gouvernement wala dañuy politique wala nangam. fekk xam nañ ñan lañ ko seqal. tey jii bi mu tawee xam nañ ne gisuñu fenn fu 23 milliards dem ci dëkk bi. kon mën nañoo jàpp ne maanaam li nga xam ne moom ngeen fekk rek moom ngeen continuer waaye nekkul loo xam ne budget boo xam ne wooteel nañ ko ki nga xam ne moom mooy ministre. déedéet tey réew mi li fi gaa yi fekk. ñi ko war a wax buñ ko waree wax dinañ ko wax mais ci dëgg-dëgg doy na war buñ ci àggee nag. bu soobee yàlla ñi ko war a wax buñ ko waxee par rek. ndax am na lu tuuti luñ ci xam. ndax képp ku am poste de responsabilité ci dëkk bi nii. soo waxee ak moom li mu lay wax bu la ko waxee pare yow da ngay jàpp sa gémmiñ doo ko ñemee nettali kenn. kon nag xam nañ gars yi ban situation lañu fekk. tey teewut bi affaire bi ñëwee ñun def nañ ci liñ man li ci des nag mooy ñu ñaan yàlla bala ñu àgg déwén ñu teg saafara yoo xamante ni maam ay saafara yu définitif lay doon. waaw kay comme dañ des foofu ba tey kon mën nañoo jàpp ne balaa déwén bi ñëw maam jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi dundoon ko rawatina fii ci Touba mën nañ ko bañ a dundaat. man ci taxawaayu ministère bi man samay wax day leer bugguma ko ma vaar. maam lu ñu yàq ci 12 ans. defar ko ci 1 an du yomb. waaye incha allah fii ak déwén. luñ ci man danañ ko def. boobu jafe-jafe yëpp saafaru tamit maam ñu wàññi ci lu baree bari. loolu daal lañ bëgg incha allah. waaw bu ko defee dañuy jàll ci li nga xam ne moom moo di assemblée bi direct gis nañu le 12 bii ñu weesu ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di jëlub dogal ne dafay tas li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew mi naka nga jàngatee décision boobee nga xam ne Bassirou Diomaye Faye jël na ko. décision bu war la te dañ koy rafetlu. assemblée bi tas rek la war a def. bu leen fàtte mukk ne. assemblée bii nii président bi ay militaires ñoo ko installé fi mu toog loolu moom bu kenn fàtte maam président bi fa nekk légitime jaarut yoon kon waru faa nekk. bu leen fàtte tamit ne assemblée bii moo voté woon loi ngir dàq élection yi ngir aj élection yi 1 an ndax assemblée bi buñ leen toppoon ci liñ bëgg ba léegi Macky Sall mu ngi fi. kon nag scandale yooyu yëpp rek buñ ko defoon man bu doon may président de la république maam bu ma jëlee nguur gi le 2 le 3 laa koy tas. waaw kon nag loolu moom kii loolu yooyu assemblée bi moom tas doog la waroon def. ñun Sénégal mérité wut am assemblée bu mel nii. assemblée bi ëpp ay scandale mooy assemblée bii ñu amoon ci 2 ans. te mooy assemblée bi ëpp ay scandale ba assemblée dalee am ba léegi. tax yii ma la fi tegal nii yëpp rek maam motif la yu waroon tax ñu tas ko. waaw ci jamono boo xam ne moom premier ministre waroon naa dem ca pencum ndawi réew ma def li nga xam ne moom mooy déclaration politique générale am kii di njiitu réew mi jël dogalub tas li nga xam ne moom moo di assemblée nationale est-ce que loolu itam nekk na loo xam ne lu jaadu tamit. président de la république bu tasee assemblée nationale ci ay sañ-sañam la ko teg. ci ay sañ-sañam la ko teg. sañ-sañam. waaw yoon ko may. waaw mu tas ko. mais ci jamono boo xam ne nag député yi. ñu ngi doon woo Ousmane Sonko lu yàgg ngir mu def déclaration politique générale am. waaw li taxoon njiitu réew mi jàppoon la treize su mu jumul. li taxoon defu ko ñun ñëpp xam nañ ko. njiitu réew mi bi muy jàppale ensemble bi muy jàpp le 13 bi. da doon wan ensemble ne ko. amoo droit. jàpp date. boo xamante ne dañ cee war a def DPG. moom moo habilité pour jàpp date bu ñu war a def DPG. ndax ba àdduna sosoo ba léegi. foo mas a gisee. DPG bu ñuy def jour conseil des ministres. boo xool date bi ñu jàppoon mercredi la tombé mercredi la conseil des ministres. kon ñoom ñi ko jàppoon sax xam nañ ne maam loolu lu impossible la lu mëntoon a nekk la. léegi dañuy des ci jàpp na élection yi li nga xam ne moom moo di 17 novembre bi nga xam ne moom la ñu daal dëtmal ku ne xam na nag jamono ji ñu bëgg a nekk li nga xam ne moom moo di ay député rawatina ci opposition bi bari na mais est-ce que itam li taxawoon ngeen tas li nga xam ne moom moo di assemblée nationale jàpp ngeen ne bu ñu demee ba ca date ba 17 novembre yéen li ngeen bëgg da ngeen ko muy am majorité ca assemblée nationale. en tout cas daal waaw foofu la wax ji nekk nag. tas nañu assemblée bi. ku mën sa morom duma. mais est-ce que loolu dina yomb tamit ci jamono boo xam ne
opposition bi ñi ngi def coalition waaye itam seen allié boobu si Moustapha Sy nee na mi ngi leen xaal ci li nga xam ne. ma wax la leen sëñ Cheikh bëgg naa fi ñu ñëw sax foofu nañ ko bàyyi noonu si Moustapha Sy. ma wax la leen pour mu leer ay bandi yu sàcc. ay bandi waaw ay bandi yu ànd toj benn magasin yomb na mais xam nga problème ba nekk. maam buñ ko dee séddoo. waaw maam ay bandi nii buñ àndee di sàcc maam sàcc gi mën naa neex lool mais fetalante bu mooy buñ ko dee séddoo. gars yi nga gis nii ñu ànd naan dañuy def coalition ñi nga gis ñu doon def point de presse naan dañuy def coalition. maanaam ñooñu gis naa ci mën naa ci compte 10 personnes yoo xam ne buñ nekkul tedd li si bàyyi. bu nekkul tedd li si bàyyi. aywa konteel ñu xool. konteel ñu. jëru ko. non konteel man nga xam naa sa xel fi mu dem direct. bugaan bu waxal rek gars yi pour gars yi lay seetaan xam. bugaan bu nekkul tedd li si day bàyyi. loolu moom dégg na moom. Khalifa Sall bu nekkul tedd li si day bàyyi. Thierno Bocoum bu nekkul tedd li si day bàyyi. Anta Ginaar bu nekkul tedd li si day bàyyi. mën nga ko lim. mais est-ce que ñoom maanaam duñ jéem a teg ñoom est-ce que jàppoo ne maanaam ñoom dañoo contre li nga xam ne moo di gouvernement bi fi nekk jàppoo ne itam maanaam kenn ku ne dana teg fa nga xam ne teg fee say intérêt ngir doxal li ñu bëgg ñoom. non ñooñu kenn du teg fee say intérêt ndax ñooñu. loolu ku intérêt réew mi ñor moo koy def ñooñu seen bopp moo leen ñor nit nag boppam mënu koo ñor ba pare mu ñëwaat ba ñëpp daje mu naan damay défendre intérêt réew mi ñooñu seen bopp moo leen ñor ñooñu seen bopp lañ nekk de li ma la wax ne bind ko bu baax. ñooñu nan ba at doo doo leen gis maam ñu bokk benn liste. doo ko gis mukk. mais jàpp nga ne ñoom ñooñee nga xam ne def nañ seen coalition war nañoo mën a am ay député foofee ci pencum ndaw calculel Khalifa Sall ñaata la am élection yi. Khalifa Sall Anta Babacar Khalifa Sall ñaata la am Khalifa Sall ñaata la am élection yi jàll. ñaata la am élection yi jàll. jàppatuma ko nag 1 nangam. Thierno Bocoum 0 nangam. kii Pape Djibril Fall 0 nangam. kii nu mu tëddi Thierno Bocoum amul parrainage far. Bougane amul parrainage ñooñu kuñ mën a tiital. ñooñu ñëpp boo leen boole nañu am ci élection yi mu doon 2%. jàkkaarloog 58%. ñi ngi wax ne jamono ji Sénégalais yi wan nañu leen ginnaaw ñoom nag fi ñu sukkandiku mooy ci xale yi nga xam ne ñi ngi jël gaal gi di génn ba am ñoo xam ne jotoon nañoo faatu foofee ca Mbour mais est-ce que jàppoon itam maam loolu day dëggal seen wax ji mu di gone yi commencé nañ leen a wan ginnaaw élection législative yi le 17 novembre ci la ñuy xam kan moo man ak kan moo ëpp doole. non fi ma bëgg a jëm ak yéen dafa yomb. élection présidentielle 24 mars. président Bassirou Diomaye Faye ci kaso bi la nekkoon dernier jour la génn. président Ousmane Sonko ci kaso bi la nekkoon dernier minute la génn. ñun militants yi ñoo nekkoon ak ñoom leader yi ci biti dóor leen bën tëdd bi ñu demee élection. gañ leen ñoom ñëpp seen bureau de vote amul benn candidat bu gañe bureau de vote am. amul benn candidat ci nekk ci ñu présenté woon ci élection yi bu gañe bureau de vote am te loolu noonu ñi ko doon liggéey. gaa yi woon ci biir ñun ñu ne ci biti liggéey lu mel noonu kon kay nag wax dëgg yàlla bu fekkee gaa yi ci biti bu leen jàppee dañ leen rey. en tout cas daal léegi bu ko defee dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moom moo di nañ des ci li nga xam ne moom moo di wàllum tukki bi nga xam ne gone yi jël nañu ko mu di jël gaal gi di génn naka nga jàngatee loolu est-ce que itam mënuñoo dëggal ne comme ñenn ñi nga xam ne ñoo nekkee ci opposition bi li ñuy wax dafa nekk loo xam ne lu dëgg la mu di ndaw ñi dañoo commencé ñàkk yaakaar ba tax ñu génn réew. loolu moom. maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. question bii ñu bañ ko politiquer. question bii nii ñu bañ ko politiquer. ndax. lu metti la. lu difficile la. chaque jour sunu ay morom di jël gaal gi di faatu. li ñuy ñaan xale yi mooy. ñi nga xamante ni maam ñun ñëpp ñoo bokk benn génération. maam ñu toog. dëggal suñu bopp ci réew mi defar réew mi loolu rek lañ leen di ñaan amaana ñiy wax nag naan ay da ngeen a kii ak da ngeen a laak da ngeen a laa loolu juruñu ci tontu lu waay yàq ci 12 ans ñun mënuñu ko defar ci 6 mois. ci 6 mois. koo xam ne 12 ans nga fi def. scandale sur scandale. scandale sur scandale scandale sur scandale scandale sur scandale. ñu ñëw jël réew matagut 6 mois ku nekk bëgg a taxaw fee di wax. maanaam loolu nañ ko arrêté te incha allah buñ àggee ci 17 novembre incha allah sénégalais nañu àtte bu soobee yàlla. yow daal maanaam si lépp da nga koo kal ci le 17 novembre. incha allah. gars yi dañ leen di duma de. dañ leen di. duma. mais xanaa xamoo ne maanaam dañoo boole seen doole ñoom ñooñu nga gis ci jamono yi nga xam ne maanaam élection présidentielle yi kenn ku ne dafa demal dafa dem ak boppam. bindal li ma la wax dañoo def coalition. waa léegi coalition 0 0 0 0 ñaat la. ñaari 0 ñaat la. woo ñu ci question 0 yooyu
maanaam jamono ji ñoom jàpp nañ ne nit ñi jublu nañu leen moo tax ñu taxawal seen coalition. ñaari gis nga Pape Djibril Fall nekkoon na fi député waaye itam demoon na ci élection présidentielle gis nga Khalifa Sall ñoom ñëpp a ngi noonu mais est-ce que itam maanaam ci ay leaders politiques yoo xam ne yu mag lan tamit maanaam. ñaari 0 ñaat la ñaari 0-0 la ñaari 0-0 la te xoola li ma la wax ni bind ko nga li ma la wax ni bind ko. heure bu li siy génnee nga dagg ko. gaa yi nga gis bu li siy génne nga dagg ko. gaa yi duñ bokk benn coalition. duñu bokk benn coalition déedéet. maam jàpp nga ne daal maam li annoncé ñi nga gis li nga xam ne li mu gis moom la ñi nga gis ci taabal ji tey ñu toog. waaw mën naa laa waatal duñ bokk benn coalition. li ma la wax nii bind ko ñooñu duñ bokk benn coalition bindal li ma la wax nii bindal li ma la wax duñ bokk benn coalition. waaw baax na li ci kanam rawti bët. li ci kanam rawli bët. waa léegi xam nga li ma la wax nii moom dafay des lu fi des la. jàppal bu baax li ma la wax ñooñu duñ bokk benn coalition. te neen xaaral fii ak li si génn yàggut. maanaam daal bu ma la déggee kenn ku ne sa yëfi bopp nga bëgg a. le 29 la des policiers yi yàggatul. le 29 la de waaw. léegi bu ko defee dañu daal di dellu dem ci li nga xam ne moom moo di gàmmu gi nga xam ne jàll na gis nañu ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Sy yëkkati ay kàddu jëmale ko ci seen leader bi mu di Ousmane Sonko waaye itam ñu déggee ni moom kii nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Sy ni mu waxee jàpp na ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko daf koo wan ginnaaw ndax ba ñu jëlee réew ba tey seetuwu ko naka nga jàngatee kàddu yooyu nga xam ne kii di Serigne Moustapha Sy yëkkati na ko. loolu moom man amul lu ma ci wax. la moo tax nga doo ci wax. non débat bu la ci maanaam débat la boo xam ne mu ngi ci public. maam sëñ Moustapha. bàyyi Ousmane Sonko la. yéen daal foofu ngeen ko bëgg a kal. non bàyyi sañ naa yeddu doomam. te it sëñ Moustapha du yàgg-yàgg ñun sëñ Moustapha lu mën a Ousmane Sonko du yàgg-yàgg ñun ban jël dara teg ko ko. parce que sëñ Moustapha daan wax ba wax jafe. loolu moom dëgg la. di jël ay position défendre Ousmane Sonko. kon tey jii du wax loo xamante ne bi arrangé wuñu wala jàpp nañ ne nii la demee wala naa maam ñu di ko tontu wala ñu koy wax loo xam ne waruñu ko wax. mais est-ce que gënu woon itam maanaam moom Ousmane Sonko dem seeti woon ko tamit. ah calendrier premier ministre moom xawuma ko xëy na. foofu ngeen ko tënkee ci calendrier premier ministre bi rek avant muy nekk premier ministre tamit. calendrier premier ministre moom xawuma ko xëy na heure bu ko jot gi mayee dana dem seeti ko ñoom ñaar ñu toog waxtaan amaana sax seeti na ko waxtaan ci diggante te ñun yëguñu ko. waaw loolu ndax baayam la. loolu lépp mën naa nekk. waaw kay mais élection législative yi moom nee na fi la leen di xaar. est-ce que itam maanaam jàpp ngeen ne li ngeen bëgg a am ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle est-ce que dana élection législative est-ce que dina yomb tamit. élection législative moom li ma la bëgg a xamal leen la. ku bëgg a nekk député. képp ku bëgg a nekk député. bu yow mu ñëw ci coalition bu mag bi. ban coalition bu mag. bu ñoom ànd Babacar Ngom. waaw baax na fii moom benn coalition bu mag a fi am. benn coalition bu mag. waaw yeneen coalition yëpp ay coalition yu ndaw lañ en tout cas képp ku bëgg a nekk député. en tout cas daal. maanaam élection képp ku bëgg a nekk député ak koo mën a doon bu yóbbu nga ñëw ci coalition mag département yëpp ñoo koy gagné incha allah. mais da ngeen xam ne législative yu 2022 ak yu 2022 yi de bokkute 2024 bi. bu législatif. yu 2022 yi. waaw bokkute yu 2024 yi. yii mooy gën a neex. ndax yi bee da ngeen a allié woon da ngeen a bokkoon ak Pire waaye itam bokkoon ak Khalifa Sall tam ak ñeneen Malick Gakou ñoom ñëpp. Pire bi mu demee ci élection yi ñaata la am. Pire bi mu demee ci élection présidentielle yi ñaata la am. jàppatuma ko. jàppatuma ko. 1 nangam %. waaw Malick Gakou bi mu demee ci élection présidentielle ñaata la am. 0 nangam amul 10 000 voix. Khalifa Sall bi mu demee ci élection yi ñaata la am 1 nangam. législative ak loolu lu ko législative ak élection présidentielle bokkul. parce que nit ñi par exemple élection présidentielle locomotive li ci ëpp mooy coalition. coalition bi nga wax ni élection présidentielle locomotive bi dëgg-dëgg élection législative yi jàll locomotive bi ñun ñoo ko yoroon. loo ko. ñoo ko yoroon. président Ousmane Sonko moo dirigé yéen a ko gagné parce que yéen a ko gagné. may ma président Ousmane Sonko moo dirigé woon campagne bi au niveau national. ñun les militants ñu dirigé campagne bi au niveau départemental. département bii ñu nekk muy département Mbacké man maa dirigé campagne ba mu jeex tàkk xam nga ci dara ñoo daan am. xam naa bu baax. waaw léegi nag kon kay loolu jàll léppay membre Pastef la di. élection yi boo ko jëlee carte ville dëkk boo dem ay membre Pastef ñoo dirigé campagne ba campagne bi jeex tàkk. loolu kay nag wax dëgg yàlla nag sëñ bi moom amul. mais li ngeen war a xam daal mooy élection législative yi 2022 yi ak yi nga xam ne moom la ñuy jëm ni bokk parce que nit ñi dañuy def coalition bi loolu ngeen demul ba tey maanaam jàpp ngeen ne yéen saa yi boo leen demaloon seen bopp sax mën ngeen a am majorité ci sa assemblée nationale. sëñ Cheikh boo leen demaloon seen bopp sëñ Cheikh mu leer ma wax la lu leer. ñooy gañe fépp. yee gañe. ñooy gañe fépp. maanaam yéen daal li ngeen a bëgg maanaam ñee doo leen duñ am ay député daal. wala doo leen mën a ñàkk. man daal xamu ba xam danañ am ay député am déet waaye la leen daal la bëgg a xamal 18 députés yu Dakar yi ñoo koy gagné. 18 yi. après nga def sa calcul waaw. en tout cas daal ni ngeen wóoloo seen bopp jaaxal na ma trop.
ni ngeen. ni ngeen wóoloo seen bopp. ñun xam nañ lan lañ yor ba gëm ne maanaam yéen kese même boo leen demoon même parti Pastef kese da ngeen di gagné élection législative. ñun xam nañ lan lay yor. xam ngeen. xam nañ lan lañ yor. xam nañ lan lañ yor. xam nañ lan mooy suñ poids. te incha allah ñëpp danañ ko gis xam nga affaire yi fi mu toll daa yàggu le 17 soriwul. le 17 daa soriwul de leen daal laa la bëgg xamal. 18 députés Dakar yi ñoo koy gagné. 18 députés région Dakar yi ñoo koy gagné. 10 députés Thiès ñoo koy gagné li ma la wax ni yëpp mën nga ko bind. 9 députés Diourbel yi ñoo koy gagné. 7 députés Tamba yi ñoo koy gagné 5 yu Saint-Louis ñoo koy gagné. maa yéen a bëgg a jël yëpp. 6 yu Louga yi ñoo koy gagné. yaa ngi may dégg. waaw 6 yu Kaffrine ñoo koy gagné 6 yu Kolda ñoo koy gagné 6 yu Sédhiou ñoo koy gagné. gars yi gisuma département bu ñu mën a gagné Sénégal mooy yéen a bëgg a jël député yëpp. 46 départements yi nekk man daal gars yi mën na ñoo ñam ci ay liste nationale am ay benn mais daal 46 départements yëpp ñoo koy gagné incha allah li ma wax ni jàpp ko bu baax. waaw léegi bu ko ñooy gagné fépp. ñooy gagné fépp. en tout cas ni ngeen wóole seen bopp yomb na lool. ni ngeen ko jàppee maanaam ni ngeen ko gisee. ñu ngi fi di affaire yaa ngi fi di. ñooy gagné fépp. boo leen sukkandikoo ci présidentielle yi daal na ngeen xam ne présidentielle ak législative yi bokk. présidentielle ak léegi yàggul moom mais da ngeen xam ne maanaam législative ak présidentielle bokkuñu. ci législative yi la ñuy présidentielle dañu leen a dóoroon ñu daan bii nag dañu leen dóor ba xalam leen. léegi ma ñëw dañuy daal di dem ci li nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany fan di génn na def li nga xam ne moom moo di conférence de presse waral tey ki nga xam ne moom moo di Ngagne Demba Touré génn di ko tontu naka nga jàngatee ak yoo nga xam ne kii di Ngagne Demba Touré def na ko di seen njiit ci JPS. suñu coordonnateur ñu koy rafet lu baax a baax. di kontaan ci bu baax a baax parce que loolu day wane ne. xam nga nag wax dëgg yàlla. xam nga Ngagne moom bu demee ba Bougane bu waxee Ngagne moo koy tontu. Bougane war naa mën a bàyyi président Ousmane Sonko. ndax yow mais moom li muy wax est-ce que maam moom day wax ni maam soxlawu leen yéen ñi kete kaw la soxla comme ni nga koy waxee seen bàyyi. Ngagne kii nu mu tëddi. Bougane mënuñoo wax ak Bougane mënut a wax ak ñoom xam nga lu tax. li ko doo wax léegi rek. Bougane élection yi mujjee parcelle 600 nangam voilà. te ngeen a bàyyi voix Bougane. waaw may ma àggale 600 nangam voilà. élection heure bu demee du am parrainage ku mënut a am parrainage Sénégal nag wax dëgg yàlla doo parti politique bu sérieux Sénégal dañ fi war na indi loi boo xamante ni maam bu élection jotee képp ko participer. te amoo 5% maam ñu jàpp la tëj. ñu jàpp la. tëj te sa parti bu ko defee nag wax dëgg yàlla ni ñu noppalu classe bu Bougane gi noppalu. conférence de boobaa réew mi dafa nekk du doonate réew moo xam réew conférence de presse tey conférence de presse suba conférence de presse ginnaaw suba yow boo demee élection doo am dara mu liste sax mënoo koo defar wax dëgg yàlla nag. ma laaj la. ma laaj la. sa digganteeg yàlla. waaw parti Bougane après Bougane kan nga ci xam. après. Bougane parti bi yëpp sa digganteeg yàlla à part Bougane kan nga ci xam. Assane Diouf bokk ci parce que. déedéet Assane Diouf bokk ci. Assane Diouf bokk ci parce que keroog gis nañ ko ci wetam. Assane day daw di wër rek. Assane day daw di wër rek bokk fa. bokk ko déedéet koo fa xamaat keneen. wax dëgg ne yàlla moom Bougane kese laa fa xam. waaw léegi nag loolu léegi yow mii boo mënee nekk ci média yi koo xam ne chaque jour mu lijjanti sama part te yow part xamoo ñaar ci bokk wax dëgg yàlla nag mooy loolu. amoon nañu mbégte dara.